taxaw temm ci dëgër ci jamono ji nga xam ne àdduna sëngëm na. jëfandikoo sabab yi te wàkkirlu ci yàlla. coronavirus du dox sunu digganteeg liggéeyal sëriñ bi ci Touba. jàng nañ ci sëriñ Touba ne jëf ju baax tey dàq musiba ak balaa. joxe ñaari téeméeri dërëm ci Touba ca kanam weer wu ne nag boole na jëf yu baax yépp nañu wéyal liggéey bi. ndax danga wala danga koy fàtte. liggéey bi fàttaliku leen. ndax danga koo tay. ndax dala koo jarul. wala jot gi daa bëri. ay waay kañ la ñaari million fuy di. aw ñaar téeméer 1000 francs rek par weer. yàlla gërëm la yeneen bi gërëm la Serigne Touba gërëm ana murid Serigne Touba yi seen maam jaayante woon ca mu Touba ca kanam ba ñaar téeméer rek par weer. bul ko waaj. nu ngeen bëgg Touba mer ko rek def na ci yéen. yow mi bëgg a bàkkeelu ci Touba ca kanam nag da ngay def jees 144 jees 621 jees. kon nag bu kenn xeeb saw ñaar téeméer. Touba ca kanam liggéeyal sëriñ Touba ci dëkkam bii di Touba. di tuub di balante ak te ñaan yàlla mucc gu ànd ak xéwal yàlla musal nu ci coronavirus.